i'malu ala daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur. lu mat a bàyyi xel la. jigéen boo jurul yaruloo ko, jigéen boo jurul yaruloo ko, way jur jur ko yar ko, bakkan bi way jur bi amu ko, yàlla ko amee, màggal ko wéral ko ba mu mel na mu la neex ñu may la ko, mu ñëw sa kër la gën a metti mu yenu ko fa dugg waañ wan na saxaar toggal la ceebi jën indi sukk jox la ndox mu sedd jënd lu guru indi taal ataay ga jaaxaan sa kaw lal wàcc ñu lal takk bi nga lekk ba sa xol sedd ci ceeb bi naan ba sa xol sedd ci ndox mi ñu indi guro gi nga yëy ba sa xol sedd indi la ataay ji nga naan géex tuuti ni alhamdulillahi rabbil alamin defagu loolu sotti. waaw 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 yow kay da ngay fontoo yàlla. bu fekkee yàlla moom lool rek la ci am kay da nga koy fontoo. i'malu ala daawuda shukran lañu wax. booy àggal ci ataay ji jëlal sa gopp. waaw jëlal sa gopp bayal yàlla lu mu xamee ni kii jàmbaar la jar na lekk ceeb. waaw boo ci jógee demal ca tabax ba ñoo tabax ca pénc ma pour dëkk bi yenu ca móol ba yàlla xam ni kii jar na mu jox ko ceeb. waaw lu ñuy jëf rek bokk ca ba rafetal ko la jëf laaj boo wonee yàlla ni ko sant naa nag mu nangu ko. waaw